di fàttalante tomb boo xam ne waxinu jamono la lool. waxinu jamono nag lu mu yaatu yaatu ka ca jullit bu war a déglu mooy subhanahu wa taala jaaree ko ci alquranul karim ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. siiw na lool ñu naan nañ yamale waaye léeg-léeg nga dégg ku wax ba ëppal na ñépp a yam. loolu nag wuute na ak yàlla wax ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a jàngale ko. bu ñu xamee ne yoon yi lislaam tëral ba ca gën a fés mooy lislaam ku maandu la. ku maandu nag tekkiwut ñii ko jamono dégge nga xam ne léeg-léeg nga dem fa ñuy àttee gis ñu teg fa ay balaas teg fay balaas waaye lislaam lim jàppee lim jàngale ci maandu mooy kenn ku nañ jox la nga yelloo. ku ne xam na ne ay balaas buñ cey natt la ñuy teg ca bee ak la ñuy teg ca bee mën naa wuute saa su nekk. dañuy teg ci bii ab poids teg ca bee leneen kon yemuñu ñoom itam bukkuñu luñ doon. waaye buñ ko gënee jegeel ci njàngalem lislaam maandute mooy kenn ku ci nekk nga jox ko xàqam lam yayoo te bañ ne ñoom laa yamale moom mbokk yi am na lu ci nit ku ñu léeboon bu yàgg nee na ku ne ñee di ñëw ñëpp a tolloo njool maa la neexul ñee di ñëw ñëpp ñoo tolloo njool maa la neexul moo tax ku ràññeewut na